3FPT état du Sénégal moom financé mooy fay mooy yore soin yi. opérateur bi association Vallée AVC ci Sall promoteur bi monsieur Ndiaw Ndiaye moom mooy liggéey opérateur bi ak waaw 3FPT génie bi déggoo moo wóor facilitatrice madame Marlène Sandaw mooy man. Asalaamaaleykum tey ñu ngi woon fii ci Kër Cheikh donc formation transformation céréales donc ak maison de la femme entrepreneur en collaboration avec la 3FPT à travers l'opérateur bii di AVC. donc ak formatrice bi donc dañ koy bàyyi mu présenté wu mu dikkalaat ñu ci li nga xamante ne moom la am ak jigéen ñi. man madame Faty Niane laa tudd. nekk opératrice économique nekk transformatrice formatrice tey lii ñuy def nii état du Sénégal moo jël ay fonds dugal ko 3FPT pour ñu jàngal nit ñi métier ku nekk am nga sa kër tey bachelier wala ku am master 1 wala master 2 te deful dara parce que amuñu métier ku am métier mooy liggéey ku amul métier mënoo liggéey état bi dem na ba xam ne ku amul métier du liggéey ñu créer ay métier moo tax suñu waxee ñu ne insertion des jeunes la ñuy wax. les petites et moyennes entreprises ñuy wax tey soo xoolee jigéen ñi ñoo si gën nekk lu des mooy les organisations ñu former leen orienter leen former leen yéen organisation ngeen déjà yi parce que yéen a ngi nii am ngeen seen kuréel ba pare vraiment waa maison des femmes dañ leen di gërëm di leen sant ndax man dem naa fu ne de mais organisation bu mel nii faral lu ma ko gis organiser ay femmes wutal leen centre di leen former di wut encore ñeneen ñu leen gën a capacité pour ñu nekk des professionnels mun a compétir le marché national et international parce que lii moo fi ne SIA bi ngeen di dégg France c'est foire de l'agriculture la nit ñi loolu lañ fay dem ñun ñi waa COSEC yóbbu nañ fi Burkina am na ñu yóbbu ci sous-région bi yëpp ay États-Unis ay Italie partout dafay am ay foire nit ñi di fi jógee yii la ñuy yóbbu état nag dafa teg lépp nit ñi ñoo xamul fu mu ne mais agence yëpp ngi fi pour lutter contre la pauvreté 6 modules nag la ñu am dañoo def brisure de maïs def brisure de mil muy sànqal bi ak sànqalu mbokk ak sànqalu dugub ñu def caakri def nañu caakri dugub def nañu caakri mboq ñu def cere def nañu cere mboq def nañu cere dugub mu nekk 6 modules mais yëpp dañ ko composé defuñu ko parce que céréales enrichies lañ leen defal léegi dañoo jóge ci céréales kese dugg ci céréales enrichies céréales enrichies lañ def parce que gis ngeen lépp bu ci nekk am na lu ñu la booleel dafa am ay formule ñu jox leen ko pour ñu mën a compétir le marché parce que ñun rek nekkatuñ fi sooy ànd ak ay nit nag da ngay innover lu ñu def nga def ko wala nga def lu ko raw pour nga mën leen raw mais su fekkee da nga téye li nga xam rek nga ne yow doo bouger nit ñi dañ lay romb dem parce que le monde a bougé il faut que les gens bougent loolu foog naa ba ñu commencé formation bi ba léegi li xale bi wax man sama formation du yem rek ci jàngal leen les modules dama leen di jàngal comportement jàngal leen civisme jàngal leen moral parce que moo ànd tukulóor yi dañu ne soo mayee ku réew dara te nga bëgg ko da nga koy topp dina war da nga for ko donc lépp yaru set moo nekk base bi transformation nag wax naa leen ko su fekkee ne 100% la 90% yi hygiène la parce que garantie consommateur dafa nekk diggante agriculteur ak distributeur tey yéen ñi yéen distributeurs yi agriculteurs yi dañu am seen wàll suñu bayee ba pare buñ ko fa teg mbaam yi di ci yéeg xar yi di ci yéeg ñu ci teg ay saaku engrais nit ñi di ko lekk dañuy feebar soo demee hôpital tey ñëpp feebar alimentation bi moo baaxul su rupture amee rek ku wér moo mën a liggéey ñëpp ay mën a tekki incha allah. donc ñu jàkkaarloog jigéen ñi ñu nekk ci ñu am lu ñu tiim exactement lan ngeen di def nii lii ngeen tiim nii lan la. lii ñu tiim nii léegi lii ñu fiy defar nii lii ñu tiim nii dugub la ak ceeb dugub ak ceeb dañ ko araw biñ ko arawee maanaam araw bi li ko tax a jóg mooy fonde ak laax waaw boo dee ngénte mën nga cee laax doo sonn soo dee togg sa kër mën nga cee laax doo sonn soo bëggee fonde mën ngaa fonde mu neex lool te doo sonn mu neex lool
ah maa ngi leen ci sant di leen ci gërëm. ngeen ko def ngeen am produit bi fini bi nii wala da ngeen ko commencé woon bu yàgg ba léegi wala tay ji ngeen commencé ngeen am lii wala ñaata fan ngeen ko def lii ni ngeen am nii tay yi de ñoo ngi ko commencé ci ñaari fanu tey démb lañ ko commencé araw ko daal di koy wal araw ko dimanche lañ ko commencé ñëw fii muy ñetteelu fan fii ci ñun dañ ko soq ba pare foofu ko ba mu set lay ko daal di koy sebet weer ko ba mu wow ni daal koy wallu ji ñu ko walloo bi ñëwee ñu daal di koy layaat defaraat ko ba mu baax daal di koy araw def ko araw pour def ko sunguf araw ko waaw daal di koy weer ba mu wow nii ñu ngi koy jël nii di ko layaat pour rafetal ko reer nañ ko ñetti fan pour rafetal ko ba mu wowal ko ba mu wow rafetal ko ba mu rafet nii gis nga nii mu mel nii liggéey bu sell la dañ ko liggéey bu sell bu baax. waaw jërëjëf donc mën nañ ne leeral nga li ci waroon a leer lépp donc peut-être rek dañ lay laaj dernier laaj bi mooy exactement nii bu ngeen paree fii da ngeen koy def ci ay sachet donc pour man ko commercialiser man ko jaay bu ngeen paree nii rek après da ngeen koy def ci sachet nii wala da ngeen di daa am lu ngeen koy fu ngeen ko jëmee. suñ paree nii dañ koy def ci ay safa kaste ko pour di ko jaay pour di ci utiliser maanaam njëriñu daal ak it di ci njëriñ ñun ci suñu bopp ak di ci jëriñ suñu njaboot waaw. dem ci parce que dafa mel ni formation bi dama ci gis ay góor. formation bi am na 3 jours donc durant 5 jours lañ koy def fii la ñuy yendu de 9h à 18h voire même 19h. donc ñu wàll bi beneen côté bi ñu gis ci comme li ma leen doon wax sànq gis nañ ci ñaari góor ci formation bi donc muy wàllum transformation céréales yi donc souvent dañ doon faral di gis ay jigéen rek ci formation yu mel nii mais tey ay góor lañ ci gis yu mel ni maison de la femme lañ nekk ñoom ñu engagé wu ci formation bi donc ñu jox kenn ci ñoom mu tudd Ousmane Kandji ñu laaj ko moom exactement lan moo tax mu dugg ci formation bi ñu yaakaaroon ne jigéen ñi rek ñoo koy def donc aussi. man maa ngi tudd Ousmane Kandji nekk agent maison de la femme entrepreneur donc ñëw bokk ci formation céréales comme ni mu ko waxee daaw ñu gis ay góor di ci bokk mais seulement dañu bëgg a étaler suñu ay connaissances parce que déjà on est formateur en saponification et en javelisation donc te yaakaar naa ni loolu doyul donc y a beaucoup de formation moo tax bii nii mu nekk suñu première formation boo xam ne dañ koy subir pour obtenir diplôme pour mën a comme ni ma ko waxee tantôt gën a étaler suñu connaissance quoi parce que njàng moom dañuy wax ne amul góor amul jigéen parce que connaissance la moo tax ñu bokk ci quoi voilà. Est-ce que mën nañ xam exactement donc yow ndax mën nga araw ndax mën nga mooñ et aussi li nga tiim nii di tànn nii pourquoi nga koy tànn ak lan la. waaw voilà comme liñ tiim nii dañ ko tuddee brisure de maïs parce que instant bii nii dañ koy tànn parce que après dañ koy mettre dans des sachets donc moo tax ñu koy tànn ba mu gën a set donc lépp loo xam te ne jigéen ñi mën nañ ko ci formation bi rek ñun mën nañ ko parce que ñoo ànd ak ñoom ci liggéey bi depuis le début di ko def donc lu mel ne araw lu mel ne mooñ ay tay ak yooyu yëpp def nañ ko ndax mën nañ ko waaw jàng la rek donc comme que jàng nañ ko donc on est en mesure donc de le faire et au terme de la formation on serait capable donc de faire toutes les modules qu'on a déjà appris ici. nekk fii comme formatrice donc jóge ci cabinet boobu ñuy wax AVC donc ñëwoon fii Njaareem tey war fi amal ay formation yu bari tey ñu nekk ci beneen groupe gannaaw bi mu amalee benn groupe ba pare donc tey ñu nekk ci beneen groupe entamé beneen groupe boobu tamit def na tey mooy 3e jour donc ñu jox ko mu présenté wu ba pare bi mu présenté wu ba pare aussi ñu laaj ko exactement tey durant les 3 jours yan module la fi def
yan détaillé ñu mbir mi li nga xamante ne moom la def durant les 3 jours ak 2 jours yi ko dese aussi donc lan la war a def. man la Marème Kane Ndaw di formatrice en céréales locales jóge ci cabinet de consultance association Vallée Consult AVC. Asset Sall moom mooy président bi moom moo ñu yebal fii si en partenariat avec 3FPT xam ne moom bailleur de fonds la état du Sénégal la moo jàppale opérateurs yi ñu mën a ñëw ci promoteurs yi ñëw si bénéficiaires yi ñëw si facilitatrices yi maanaam ñun wàcce ko ci base bi ñëw mën a jàppale jigéen ñi bien que technique yi bari na bien que formation yi bari na mais avec les nouvelles techniques dañ leen koy initier ko defee da mën a autonome seen bopp mën a xam nu liggéeyee chaîne la du produit brut jusqu'au produit fini ba emballage ba stockage étiquetage da leen koy jàngal ko defee bu dina am encore marketing durant les 5 jours dina am un jour boo xam ne marketing lay am dina ñëw surtout leen ko si ak 3FPT dañuy boole léegi marketing si biir parce que njënd ak njaay ci la bokk si formation bi la bokk si biir formation bi nag bénéficiaires yi 26 lañu promoteur bi monsieur Ndiaw Ndiaye dañ fi fekk fi à Diourbel 2 groupes la am 2 groupes non 4 groupes la am ñu doon 2 formatrices ku ne jël 2 groupes muy 4 man premier groupe bi formé naa leen ba pare 26 lañu woon 26 bénéficiaires lañu woon au départ ñun def nañu 7 modules amoon na sànqal amoon na brisure maïs araw mil araw mboq caakri couscous ak araw manioc ñoom premier groupe def nañ ko bénéficier araw manioc bi bien que manioc bari na fi war na ko mën defaral seen bopp ñoom am na nag ay différentes techniques yoo xamante ni boo jëlee dugub bi am na noo koy defaree démb fan naa jaar naa fi wax naa ak moom ni ko ñu koy defaree di nga ko bees di nga ko lay di nga ko didi bu am sànqal technique yi ñu jëlee daal pour am dugub bu set wicc produit brut bi jóge sa magasin bi na nga koy traité na nga koy dindi suuf si parce que dafay am suuf si suuf tamit sunguf bi tamit sànqal bi tamit cere bi moom nañu liggéey si formation yi yooyu mooy tamit yi nga xam ne mu ëpp importance dugub bi tamit sunguf la brisure maïs bi dina jaar sunguf dina jaar passoire dina jaar lépp ñoom jàng nañ ko ñu koy jàngal différentes techniques ba def sa produit ba mu set wécc produit net bi xam ne moom ngay war a liggéey kooku mooy produit net produit brut bi mooy li jóge sa magasin ba dañoo teg ko posé ko lay ko dindi déchets yi teg ko fële ba pare jël produit bi ngay am si saako bi moom nga mooy produit net moom ngay war a liggéey di sànqal di dugub ji di brisure bi boo ko amee bu fekkee da ngay defar sa sànqal nag da ngay tibb xool ñaata sànqal nga soxla bu dee 10 kilos 20 kilos 50 kilos ça dépend fekk def nga sa dugub ba mu baax gur sa sànqal nga jël ko jël sélection des graines ñoom dinañ ko jàng nañ ko nga sélectionné graines yi nga am sa sànqal tamit sànqal moo koy génne mooy génne lu sew li wàcc suuf bu dijj bi ci kaw la mooy sélection des graines mooy bu dijj bi leen soxla bu na paree ci boobu danga koy dem peser ko xool ñaata la si poids nga jël ko sebet ko mu set nga wicc ko si inde ba nga teg ko tame wicc ko ba mu bokk surtout avec le maïs local sunu maïs bii nii jëfandikoo Sénégal bi te lépp lu liggéey à base locale la di dugub ji fi nañ koy bayee mboq bi fi nañ koy bayee di bu weex bi di bu jaune bi fi nañ koy bayee ceeb bi fi nañ koy bayee di la bale ñu def céréale locale am na nag ay variétés céréales yu bëri comme araw mañ dañ koy def tey def nañ bu ceeb bi fi avec le deuxième groupe def nañ ko ak ceeb defar nañ leen mu tamit 6 modules ba 7 la woon bi 6 modules la moo waroon def ay modules yu bëri mais dañu enchaîné ñun amuñ repos dañu enchaîné moo tax léegi nag xam naa dinaa ñëwaat si yeneen yi parce que fu mu ne nii dañuy calibré lay nanu araw dugub bi pare muy bi nga leen posé en question araw mil bi wax nañ leen mu demee mil la ak ceeb léegi ñoom lay neen ko tamit suuf ba mu set dindi su pëndëx bi parce que pëndëx boobu mën na am poussière mën na am suuf si biir moom la ñu lay dindi ko soo paree da ngay jël tame sànqal mu génne la bu sew bi jël leen tame sànqal bi ngeen xool bu ñu jël tame sànqal génne ko na am bu sew ak bu topp ci kaw nga jël tame grillage bi topp la ko ci di am 3 variétés ak 4 variétés soo leen tami
am na ay tame yu mu indi yoo xam ne ay tame weñ la loolu day calibré moom tamit pour mën a génne yeneen variétés avec le premier groupe amoon na bu ne 6 variétés 5 variétés na amoon si premier groupe bi 5 variétés araw am nañ ko si benn produit ak jëm si 5 variétés nga xam ne kon kooku am na ay différentes variétés loolu lañ ciy wut loolu lañ ciy soxla parce que dañ naan céréale da ngay perte céréale doo perte parce que boo nee sa dugub teg ko doo mës a perte déchets yooyu ngay génne si dugub boo ko beesee sunguf sooy da nga koy jël dajale ko peser ko xool ñaata la da nga koy jaay boo paree li ngay am si déchet brisure maïs bi boo ko sebet gis nañ ko lu muy génne am na ay bakkan yu weex yu muy génne yooyu tant que sebet ko doo ko mën a gis bu ko génne yooyu da nga koy dajale da nga koy dem jaay ko kon boog lépp loo pet sa pesage bu njëkk ba rek na nga ko récupérer si déchets yi nga dem jaay ko suñu paree calibré jaay nga foofu boo calibré di nga am si benn produit 5 variétés 4 à 5 variétés di nga ko même prix nga jaay ko di nga ko mën a génne si marketing bi dina ñëw xam naa ak marketing bi di nga ko mën a génne sa ndox sa main d'œuvre ak sa nu mu tudd wàllu machine bi di nga ci génne di nga amoon loo denc ak loo xam ne nga koy roulé doo perte ñu naan dafa métti da ngay perte dana xamul nu liggéeyee mais tame yi ba demee ba muy ba pare produit fini bi di ñëw da ngay calibré si calibrage bi ngay mën a am génne sa lépp nga génne soit sànqal bi da nga koy calibré am si 2 à 3 sànqal araw mil de même araw mayon wala araw maïs bi yëpp de même tere ji la même chose di am 3 façons tere bu sew a sew bi bu ci topp ak beneen boo xam ne neex tere bu dijj bi neex ngëmb toi naar yi na ko xam nar ganaar yi na ko xam lépp tere la loo am da ngay calibré pour mën a am variété yi nga soxla mën ko jaay mën ci génn nga am benn xam-xam boo bëgg a def ci ñoom est-ce que ça a été donc facile est-ce que yomboon na ci yow ay paan ñu ci def ndox benn bi omo benn bi javel doo takk jaaro baaraam da ngay sol sa uniforme raxasu ba sa kudd yi da nga koy raxas ba mu set jël sa torchon fomp yóbbu bu ñëw noonu ngay def suñu sa daal dañuy bari la ko ba mu set comme mu set wécc lal basang yi toog ñu mënul toog ci basang toog ci ay chaise parce que loolu mooy kii bi norme yi doo sol yére boo xam ne dafa gudd wala bu lëfër lëfër bi parce que safara nañu tamit dañuy defar caakari dañuy defar kii mil te yooyu yëpp safara la waroo sol yére buy lafar yi ndax mën na laal gaz bi mar de taal yi mën di accident yëpp dañ ko ci sóoraale hygiène bi moo jiitu matière première bi qualité la war a doon matière première de bonne qualité moo tax ñu koy dem jënd ñun dem wax ci marché bi xool su ñëwee fekkee dañ ko jëndal baaxul dañ koy delloowaat jënd beneen parce que moo leen indi produit de bonne qualité loolu la jigéen ñi nag li ñu si wax mooy jigéen ñi ñu yàgg na def ay formation lu mat 15 ans ni ngi si jigéen ñi ban jàngee ba pare comme ñoom nu ñu jàngee noonu rampé ñun jàng comme en attestation du ko dajale ba am suñu ay diplôme yi muy attestation yi mais performance bi ak expérience bi mooy ngay am main bi dem si jigéen ñi leen jàngal te njàng mun la nga leen di jàngal am fooy jaar ñun dañu dem si cabinet de consultance ñu certifié nu comme quoi mën nañu parce que moom waa 3FPT ñi koy agréé naka andi say éléments ñu liggéeyam ñu joxe suñu CV mu wóor na si ay professionnel lañu ñu certifié nu foofu ñu doon di mën a exercer danga naan def stage avant l'université dañu daan def stage def formation si femmes yi ba mokkal ñu encadré suñu localité dina encadré am ay acteurs de développement yu baax yu nekk foofu encadré ñu teg ñu si yoon boo xamante ne ni bu ñu duggee si expérience professionnelle rek fu ñu dugg dépose suñu CV dañuy jël foofu doon jaar ñu ngi def la laa doon def jigéen ñi yàgg na ko ñoom noo dëkk suñuy ndey lañu suñu temps suñu doom suñu lépp lañu ñu ay mag lañu dañ leen suñu xalaat bi ñu am suñu xel bi ñu am dañ leen koy jox moo tax bu nekkee ak ñoom dañ leen di naxtaan ak ñoom jël nombre de personnes par bénéficiaire dañuy xool groupe bi ñaata la bu dee 25 personnes ñu diviser leen en 5 groupes man noonu laa defee man groupe bu nekk am nga la ngay def ku ci ne ñoom ñu ko si posé question si groupe am da koy répondre ku ci nekk dama naa ne groupe dugub groupe mboq suñu paree ba defar bay war a sebet ñi ñooy sebet ñi ñooy wali ñi def ñu def noonu la en groupe chaque jour am na lu ñuy def ñii dañuy bale ñii fóot malikaan yi ñii fat table yi defar ranger bagage bi su ma soxlaa ba war a poser pour mise en sachet groupe par groupe la ñii sànqal ñii brise du maïs pour ne danga am la ngay def jigéen ñi xam na leen bu baax ndax nee nañu nit buy sàmm day jël benn yat mais bu amee mbooloo jigéen wala góor ku nekk sa yat la mais yow yaa dawal compréhension am nooy doxaleek ñoom
doxalee ak ñoom parce que jigéen ñëpp yemuñu di nga dem formation ni saaga la baa ne xeex ak yow mais yow yaay daw ndax mission la ñuy dox dañ koy dox dafa am yoo xamante ni ay évaluation dana leen koy defal chaque groupe dañoo ñëw évaluer leen groupe bu nekk naa leen kii moo jël pay parce que may soxla lu may dama soxla si début jusqu'à la fin durant les 5 jours marketing dina ñëw mais 5 jours yooyu dañuy yendoog ñoom 4 jours dañu am rek 5e jour bi marketing la mais ñun dañuy yendoog yéen ba 5 jours yi mat dañu nekk ak yéen jàngal leen li ne si biir kër gi ak li ne si biir fii bu ngeen fi duggee doon bon comportement yi duñu benn hygiène yi duñu benn da ngeen di changer comportement boo lëggee fu la mën a ooy da ngeen nañu ko li leen jàngaloon su ngeen ñëwee jikko yi nga yoroon seen kër dafay taxaw fi si bunt bi ngeen ñëw summee ko sol yeneen bu jox uniforme jox leen coiffe jox leen masque jox leen ay gants hygiène boobu ngeen war a topp mu set wécc surtout woon sa biir kër boo ñëwee nga war a set fii parce que di nga raxasu di nga fomp di nga summi daal di nga toog te foofu saa yoo pare da ngay bale fomp matériel baa nga yëpp a set amul benn tuuti kon boog la nga dem sa biir kër di ko toggee di ko pompé di ko liggéeyee moo ko fii duñu benn dañ lay yar xam nañu jigéen ñi baax toujours da ngay wax jàngal mag moo mel noonu mais foog nga naxtaan ak jigéen ñi xam nooy def ak ñoom xam nooy waxanteeg ñoom léegi dañuy jëkk daal di fo tëgg ma fecc ni fecc liggéey bi la bokk animation bi ci la bokk ataay day ñëw xam na ndox ataay lan la su may commencé lépp lu suñu dama naan leen ndox lu fi dugg te dañuy naan ataay du fi dugg te dañuy naan café du fi dugg parce que fii suñu xasee ba sebet ba pare ba muy commencé wow du tooy du fi dugg ndox maa nga ne ñoo koy fekki ataaja fee lay yem ñoo koy fekki ak lan café gi bu ñëwee ñoom ñëpp fi nañuy dem naan ci café te du dugg fii si règle d'hygiène yi la bokk si règlement intérieur bi la bokk am na amende am na heure bu ñuy dugg ñun dañuy dugg jox ñu heure ni chaque jour 8 heures ngeen def suñu commencé 9 heures 17 heures wala 18 heures la ñuy wàcc parce que léeg-léeg timis laa fiy jógee am na boo xam ne géew la am nga xam ne 22 heures laa fay jógee amul heure saa yu ñu pare parce que séchage la dañuy weer dañuy araw dañuy war a weer mu war a woon njëkkanteeg naaj bi fu mu nekk rek dañu topp da nga koy topp mënoon amoon kaw nii da nga koy bàyyi ci kaw weer day gaaw a wow mais fii da nga topp naaj bi jigéen ñi nag noo dëkk ko ñoom noonu suñu lépp jigéen laa comme ñoom da nga defal compréhension di naxtaan ak ñoom di waxtaan ak ñoom di leen expliquer ni mën a comprendre ngay bamtu di bamtuwaat duñu jàpp lépp parce que 5 jours dafa ndaw mais dina am loxo dina ko jàpp man lan may évaluer après am na attestation am na lépp étude milieu bu ñuy wax bi système de 5 ba mu def tableau bi le milieu le matériel la main d'œuvre la matière la méthode wax naa leen ko loolu la ñuy liggéeyee te lépp ñu ngi si biir da koy mu ko ëmb da nga koy tojat nag parce que boo amee le milieu te amoo matière première amoo main d'œuvre bu la liggéeyal ndox ngay liggéeyee il faut que loolu yëpp mët taxaw ko local bi dafay taxaw ñu ne ana ñuy liggéey ñu ne ngi nii ana sama matériel mi ngi nii ana la méthode ku leen jàngal moo lay méthode noo dëkk yaay doom sët même xale yu ndaw yi nàmp nañ si ñu bokk kii dafa ñëw démb dafay dem ma ne ko doo dem da ngay toog ak sa doom nañu ko gérer xale yi seen bokk parce que bu ngeen toll si reproduction il faut que ngeen ñëw si formation yi ngeen di indiwaale seen doom yi ñuy yuuxoon gérer leen ngeen jóg taxaw fii su ngeen paree dellu si waat ngeen ndaxante woon ngeen ñëw liggéey parce que loolu du ngeen mës a liggéey bu feree ngeen ëmbaat amaa beneen doom fi ngeen liggéeyee dañuy bàyyi xale yi ñëw man leen bàyyi ku mu toog am na xale boo xam ne depuis 2000 def formation yaay ji fa la ko doon nàmpale ñu koy bébé Delossi ndax Delossi moo ne madame Sow bu Abdourahmane Sow madame ministre de l'Intérieur bu yàgg ba temps Abdou Diouf moo nu yoroon moom moo nu defee formation yëpp si benn kër uluyu ko pendant 10 jours ite yaa ñëw formé nu ginnaaw bi ñu jógee ci groupe bële donc ñu ngi ci 2e groupe bi ak formatrice bi ñuy wax madame Niane bi ñu ñëwee aussi fekk nañ fi ñu nekk ci benn étape donc ñu ngi jàkkaarloog benn jigéen boo xamante ne ñu laaj ko moom exactement lan la nekk di def nii ak exactement lu mu tiim nii. salaamaaleykum mbooloo mi maa ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar man la Diakhou Diop nekk bénéficiaire fii ci formation bi ci maison de la femme waaw li may def nii mboq la bu ñu gar maanaam mën na lépp mën na ceeb mën na laax mën na lépp lu la neex mën nga ko togg moom laa koy def ay sachet nii gis ngeen waaw liggéey bu sell lañ ko si liggéey
set na macha allah liggéey bi sell na ki ñu ko jàngal macha allah jàngal liggéey bu sell lañu jàngal bu mucc ayib ñu ngi koy ñaanal waaw mboq bi moom la ñu defal macha allah. mboq kese la yaa ngi ciy gis lu weex mboq bi moo mel noonu mboq bu naturel la waaw ci suñu réew lañ koy baye fi lañ ko defaree ne léegi sachet yi 200 grammes la waaw 200 grammes lay def waaw. sachet 200 emballage bi 250 grammes. mboq bi moom benn jour lañ ko liggéey dimanche lañ ko liggéey weer ko defar ko mu pare ñu weer ko ba mu wow mu bàyyi mu wow pour tey ñu mën ko sacheter voilà merci. waaw def nañ fi yeneen du mboq kese lañ fi def defar ne am nañ dugub am nañ mboq am nañ ceeb am nañ je pense loolu la dugub ceeb mboq. lan ngeen ci defar nañ ci cere defar nañ ci araw defar nañ ci sànqal defar nañ ci caakiri waaw. ñun jigéenu waa Diourbel ñi ngi kontaan ci opportunité bii ñu am waaw ndaxte c'est la première fois ñu am bi formation bu amee nii solo formation 5 jours ba pare opportunité bii ñu ci am nag vraiment ñi ngi ciy kontaan di ci jaajëfal waa 3FPT di leen njukkeel bu baax a baax ndax formation bi am na solo ndax ñi ñu fiy jàngal yëpp bien vrai que ay jigéen lañ am na lu ñu mën mais li ñu koy jàngalee xamee wuñ ko woon nii. di sant kenn indil lii nan luñ xam luñ xamul woon duñ fi jële duñ fi indiwut yar ak teggin ku la koy jàngal mooy bunt bi jàngal nan set jàngal nan wax lu yàq wax a ko yàq lu yàq taq a ko yàq lu ànd ak set ànd ak tey day baax te ànd naa ak tey ànd naa ko dal kon ku la indil lii moo la may moo la mayu la jënd laa xam fa jëndee ne mu yebal la fa nga dem jaay am xaalis ñun loolu ñun kontaan nañ si lii ñu nu andil mosuñu ko fi gis ne maa ngi koy doog a gis te yàgg naa daal di làmb jox lay bagage jox la bulus di la toggal ceeb yi neex di la jox ndox di waxtaan ak yow li nga am boo paree mu bàyyi la ko yow dem kooku moo ñu dimbali.